jërë ngeen jëf mbokk internet yi nga xam ne yéen a topp seen scène bi di Xel mu Sell TV comme ni ñu ko daan defee rek te dañoo déplacé wu ñëw ba diwaanu fi nga xam ne tey mooy Malika seet si xale boo xam ne tey nee naa révélation la ci wàllum lam waaye nag muy waaj journée boo xam ne journée bu am solo la le 5 janvier journée Bourna production mu ci daje nag xale boo xam ne tamit ndaanaan la ci wàllum lam muy doomu Grand Yoff tey nag ñu seet si ko fii fas yéene am ak moom waxtaan bala mooy sori dama koy bàyyi mu nuyoo mbokk internet yi nga xam ne ñooy topp seen scène bi di Xel mu Sell kër goo ñu ngi ziar. oui kër gi ñu ngi delloo siyaar baay ñu ngi delloo siyaar bu baax a baax a baax a baax. ginnaaw bu ñu sant yàlla julli Seydina Muhammad di gërëm suñu ñaari waajur di gërëm waa Malika bu baax a baax di nuyu waa Malika ak képp kuy bëggee Cargo rek fu mu nekk rek ñu ngi lay siyaare di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax. ngay waaj journée boo xam ne journée bu am solo la. le 5 côté préparation foo toll. oui daanaka noppi nañ ah. daanaka naa si ingénieur xaar bis ba jot rek. ñu dem wane nu liggéey quoi. ndax liggéey nañ bu baax a baax a baax a baax liggéey nañ ànd nañ suñu mbokk. ànd nañoo nag tamit ñu yaakaar quoi ci làmb ji ñu waroon woo yëpp woo nañ leen. xam nga gars yi ñu ngi si bu baax a baax a baax a baax. waaye pare nañ noppi nañ daanaka quoi noppi nañ bu baax a baax a baax. est-ce que xam nga ki nga xam est-ce que xam nga ki nga am Boy Grand Yoff. non moom tamit da nga koy laaj sax xam nga moom tamit ku mu am quoi. Boy Grand Yoff di ndaanaan. non Boy Grand Yoff lu mu doon ndaanaan gënumaa doon ndaanaan ba bi ne prix mu xam ne lépp dëgg la. oui barke sëñ Fall waaj nañ bu baax a baax a baax. mais est-ce que choix bi Boy Grand Yoff la woon. ndax Boy Grand Yoff avance am ñëpp kuñ ko jox dañ koy delloo nga ñëw jël ko. non bu njëkk woon ci man du jaar ci keneen. nga ni ma. barki Alaaji Fall Mbacke bu njëkk woon ci man. Boy Grand Yoff daa daw loolu. non bu njëkk woon ci man du jaar keneen ndax ñu dañoo pare démb tey doog a ñëw quoi. mais Boy Grand Yoff tamit dafa pare waa Grand Yoff gépp bu jugee waa Grand Yoff gépp jug ma seete ko gis ko ci état de forme bi mu nekk. oui yow bu nga ñëwee fii am nga loo gis. oui moom gis naa fi liggéey bu intense. am nga loo gis bu baax a baax a baax te waa Malika ñu sama ginnaaw bu baax ñu may doole bu baax a baax a baax. ba le 5 janvier la ñëpp xam ne lépp dëgg la. den gis mobilisation bu baax a baax waaj bu baax a baax a baax. bu arbitre sifflé doomu Grand Yoff dox sa kaw lan la ci amateur mën a xaar. kon boobaa dama koy dóor mu daanu. da nga kaa ñeme. barki Alaaji Fall Mbacke bu doxee sama kaw gis lu ko métti. ñi ko mos a def jëlee wuñ si ndam. non lan bii du yooyu.
bii cargo bu Malika la pare lamb yi dañ see pare incha allah. cargo est-ce que nekkul da ngaa toog fii wax ji neex moo tax nga wax mais doomu Grand Yoff rek. non ainsi nii lii sax neexu ma. nga ne ma nii. waaw jëf yi moom may neexee si ni barki El Hadj Fallou Mbacke jëf yi arbitre ni prix génn suñu diggante sifflé. moom ku mus a jëfal say mbokk lëng nañ la ñibbi de. moom nekk bu jour ba ay mbokkam ñoo koy lëng yóbbu ko ñibbi. billaahi bu jour ba ay mbokkam ma koy lëng. ba ma ko seetee ne li mu gën a bëgg arbitre sifflé ngeen samp jaaga xeex soog a bëri. non ñemewul loolu day sóob. billaahi ñemewul te gis nañ muy xeex de. non cargo benn mbër musul xeex ak moom. nga ni ma ñemewul loolu. bu fekkee dafa samp jaaga xeex. bu samee jaaga dina am lu ko metti ci làmb ji. cargo adversaire nga am de. non moom tamit adversaire la am leeral leen ko loolu. mais ni ngay waxee dafa mel ne da ngaa bàyyi xel da ngaa xaw a mel ne ku sous-estimé adversaire bi. non kii suuf boobu sax xam nga rek xam nga mais làmb moom liggéey la rek. xam nga nit ki moom boo liggéeyee ba wóolu sa bopp moom am nga droit di carrément tey jii nii boo ma tegal ay Balla Gaye ay Modou Lo sax su ma leen jàppee gëm naa ne mun naa leen a daan. ndax lu ma liggéey quoi. man li ma liggéey laa gëm. ak lu ma indi mais moom lu mu am ak lu mu amul man diggante ma loolu noonu quoi. ñi ñëw si côté parents dañoo ñëw fi fekk li ëpp ci li ngay liggéey atelier lay doon nga ànd seeg Boy Malika ak waa équipe bi. waaw depuis booba léegi ñu ngi koy liggéey ñu ngi liggéey endurance di liggéey lépp. xam nga di ànd ak ay Boy Malika suñu grand frère. ak booy équipe bi yëpp. xam nga ñun nii la ñuy dundee quoi ku am lamb ñun ñëpp lay jàppale. xam nga ba yàlla may la ndam quoi nii ñuy gisee nii ñii ngeen gisee ñu nekkee nii. chaque jour ni la ñu nekkee ñoo bokk ndey ñoo bokk baay quoi chaque heure bi rek ñu ñooy nekk quoi. chaque heure bi à part weekend bi nii chaque jour ñun ñooy nekk. kon dañuy jàppalante suñu biir quoi. bu baax a baax. mais est-ce que nekkul ci ndoxtu bëre bi nga xam ne adversaire ba da koy bëree. moo tax nga ëpp li ngay liggéey atelier wala. waaw loolu dafa bokk suñu luñ bëgg ak mooy atelier yu baax a baax di liggéey xol di liggéey cardio bu baax a baax ndax lam moom booy dem moom da ngay yóbbaale lépp quoi. ndax mën nga dem jàppale si ay une minute lay jeex. mu dem ba ay temps bi jeex nga koy bëre. kon boobaa suñuy dem dañuy yóbbu lépp quoi nga xam ne lu mu indi rek ñun dañ koy mën a dégg incha allah. su fekkee da ngeen a wëree ci ndoxtu bëre ndax moom dañoo gis adversaire bu mus a wëree ci ndoxtu bëre dañuy gis day def rotation dàq la cabaxal. non mooy cabaxal fii du cabaxal bi du fi jàll. nga ne ma ndax dañoo yëg ay diin ba roode fii gis nga suuf si nu mu diisee fii. kenn amu ko moom it mi ngi liggéey ak waa Grand Yoff. non bu arbitre ne prix bi ngeen xam ne lépp dëgg la ak bu ñu simee ko ba dongali ngeen xam ni liggéey bokkul bilaay ngeen xam ni liggéey bokkul. waaj nañ bu baax a baax a baax. ndax xam nga tolluwaay combat yi boo ci amee ndam fu mu la mën a yóbbu. non xam nañ ko bu baax a baax moo tax ñuy rey suñu bopp bu baax a baax a baax. ndax ainsi jot na bëri nañ ay spécial kon yoon lañu bëri ji grand combat quoi kon lamb ji lañ koy wane incha allah. dëgg la bu dimanche jarul sax ñu àll 5 dimanche bi ñëw incha allah dañ ko wane bu baax a baax a baax a baax. dinañ mobiliser ba pare si dañ bëri lu rëy dinañ daal jël bu rëy incha allah. côté mobilisation bi fan ngeen si gën a toll. non waaj nañ bu baax a baax a baax a baax mobilisation bi gars yi ñu ngi ciy dox bu baax a baax a baax. ndax ku gis waa Malika rek xam ni carrément ainsi dañoo namm lamb te dañoo bëgg a lamb bu baax a baax a baax. boo xoolee par rapport ak jamono yi ñu génn gars yi ñu ngi mobiliser di yóbbu lu bëree bëri ndax Malika dañuy dund lamb guddi ñu toll nii quoi. di woo ñëpp nag képp kuy bëggee cargo du Malika rek fu supporter cargo nekk rek ñu ngi lay woo si le 5 janvier quoi nga ñëw jàppal ñu dooleel ñu bu baax a baax a baax. ñu dooleel ñu baax a baax. lan ngay tàggatoo si. waaw di gërëmaat rek di leen gërëm yéen ñi bu baax a baax a baax di gërëm seen site bi di ko ñaanal mu dem ba nekk ay télé bu rëy ba ñëpp di ko dégg fépp quoi ndax dérangement bi rek dafa métti quoi imagine nga jógee fu sori ñëw ba fii seet suñu kon ñu ngi leen di béggee bu wér a wér di ñaan seen site bi dem ba nekk ak télé bu mag a mag ñëpp di ko dégg partout bilaay waaw di gërëm ñëpp rek di gërëm waa Malika bu baax a baax a baax di gërëm waa Malika di gërëm sama waa koña waa barax bi Ayti Malika Plage fépp ku dëkk waa Malika yëpp rek ndax tey ji ni boo xaajee rek yaa ngi xaajee te man Malika laa dëkk maa ngi woo waa Malika yëpp fu doomu Malika nekk rek même boo mënul ñëw esat maa ngi lay ñaanal nga defal ma ñaan quoi nga defal ma ñaan yàlla mais est-ce que mën nañ cee xaar tamit 100% bi dëgg-dëgg 100% Malika bi non dina ñëw bu baax 100% Malika bi ñu ngi si combat bu baax a baax a baax 100% Malika bi ñu ngi si combat bu baax a baax a baax a baax ñu ngi si combat bu baax a baax ndax boo xoolee ni ñu waaji da nga xam ne carrément ñu ngi si làmb yu baax ak et puis ak mbëri jeeg suñ kanam di bëri di am combat tamit ñu ngi leen di ñaanal tamit yàlla may leen ndam yu kawe oui di gërëm ñëpp rek di gërëm sama waa écrit di gërëm sama boy sënd di gërëm gaa yëpp gis nga ñoom ñëpp a ngi nii ñoom Kabila gaa yu bëri ay ñoom booy Malika xam nga ñoom Zou Capo xam nga ak booy ñoom kii ñoom mbës gaa yëpp ñu ngi leen di béggee bu wér a wér ndax gaa yi xam rek ñëpp ay borom bu baax lañ quoi ñu ñëpp ay borom bu baax lañ di leen siyaare di leen jox seen wàccuwaay bu baax mais dernier mot bi lan ngay wax sa adversaire waaw sama adversaire di ko wax ni da ko waaj rek na waaj bu baax a baax dafa mel ne suñu xool wax ji dafa mel ne dafa xaw a nooy mel ne dangaa xaw a mel ne ku xaw a bàyyi xel adversaire bi non mais adversaire ba ma ko seetsee dafa dal sa kaw amul lu mu waxul amul mais yow da nga ñëw mel ne koo bàyyi xel non xam nga la mooy problème bi jàmbaar ainsi nii lamb ji xam nga luy problème bi wax ji bëreetul
ndax xam nga tey ji yow lu ñu doon wax di wax ndax ba dinaan des na ay weer ci des ñu dem ba naan ay jour ci des kon investi nii amatul wax waa jëf moo des ndax signature ba yëpp gis naa ko muy ndellu di wax lu ne wax na de mais wax jooju amul saas xam nga ab saas moom nee na arbitre sifflé moo la fi bàyyi barki Alaaji Fallu Mbaake day nax boppam booy Grand F billaay yaay nax sa bopp yaay nax sa bopp de lu mu doon la wax rek doo tus ba pare oto mbalit bi dama koo seet foofu jëm cirque moom dama koy yab turi ko montagne loolu amul benn problème nga ne lan barki Alaaji Fallu Mbaake dañ koy turi montagne suñ cirque lañ nekk kon maa ngay wax signature ba moom ci cirque bi la nekk di taxawaalu dama koy yab turi ko montagne ñoom bés capp ko nga ne ma barki yàlla moom xalaatul sax non kii foog oto mbalit di dem kii Grand Yoff am si moom yaakaar barki Alaaji Fallu Mbaake waa Malika lu am ci man yaakaar mopp fuuf lu waa Grand Yoff am ci moom yaakaar booy Grand Yoff ngay waxal day nax boppam de ci ñi ko mos a wax jëlee wuñ si ndam de billaay wallaay bii rek moom dama ciy wax ba pare jëlee ci ndam ngañ lan ba mafia mi ngi biir doole Grand Yoff Arafat mais nga ni kii mooy loolu kii biir Arafat mafia mi ngi foofu noonu mais est-ce que xam na dayob combat bi surtout ban dayo combat bi kii nii billaay wallaay taala bu arbitre sifflé insha allahu rabbi booy Grand Yoff dina xam ne jël na mbër dëgg ngañ lan booy Malika kii da koy linjaa déggoo ma de kii dañ koy libéré mbës cap alias capp gi mais est-ce que nekkul liggéey bi nga liggéey ak moom moo tax nga am confiance te bu kii dama jàppee koo xam saa dina ko kii yoo la tuddoon yoo Assane yoo ba tey ñaan ko Assane Cargo kon liggéey ba am na solo déggoo ma de yoo kuñ doon wax yoo bañ ne la tey Cargo ku taxaw sa kanam da nga koy ray lamu moo waxul dëgg rek mais fii du place am ndeysaan billaay wallaay taala mais côté mobilisation fan ngeen ci toll ñu ngi koy waajal bu baax a baax di woo waa Arafat waa doole ñu ngi leen di woo aslem Grand Yoff ñu ngi woo ñëpp waa Carinage Omar bu ndaw ñu ngi woo gaa yëpp waa Grand Lamine ñu ngi koy woo bu Grand Yoff ñu ngi koy woo mafia foofu ñoom Olivier ñu ngi leen di woo bu baax a baax a baax gaa yëpp nañ ñëw jàpp si sa waay Grand Yoff bi mu dëkk ñun ñoo ko fa ëppi mbokk barki Alxuraan nga ni ma bu bis baa lay xam ne Mbambulaan géej Mbambulaan ñu ngi koy woo bu baax si lamb ji mais yaa ngi attaqué géeju Mbambulaan dëkk am nga koy woo géej Mbambulaan ci ñun la bokk suñu deret la Jean Ndiaye tamit ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax yéen a ngi déclaré guerre waaye ban déclaré guerre bii xoolal bii du yooyu bii Malika bi la bii Malika bi la barki Alxuraanu Karim dërëm Cargo rek ñu dem noonu la demee waaw mais Cargo dégg nga Salim wax am na bés moom biir Grand Yoff sax ñoo ko fa bële supporter ñoo ko fa bàyyi jàppale fuuf des fois day wax rek di xaañ ay Malika am naa fay mbokk day sóob ñun ñoo ko bàyyi mbokk Grand Yoff fuuf mais Mbambulaan mi ngeen woo Mbambulaan doon grand wu kii non lan waaye Mbambulaan suñ grand la dañuy jàpp bu baax a baax a baax a baax suñ grand frère bu baax la mais est-ce que lii nekkul bataille psychologique boobu non déedéet amul bataille psychologique Mbambulaan men non maa moom seeku ñu ay bataille psychologique dama ko seeq ma jàpp ko daan ko Omar bu ndaw rek da koy linjaa loolu lañ seeq ak moom jàpp ko daan ko loolu lañ seeq ak moom barki Alaaji Fallu loolu am na solo léegi lan ngay tàggatoo ñu dem waaye di gërëmaat ñëpp di sant samay mbokk bu baax a baax a baax ndax gis naa taxaw bu baax a baax di sant waa Malika bu baax waaw di woo sama waa koñ ak fépp woo ci làmb ji pour nga ñëw jàpp ci bu baax a baax a baax ñu jàpp ci jënoon ñu tëggee xam nga fi moom amaana problème autorité lañ am quoi ndax tey jii ni amaana mooy loolu noonu gars dañu am combat du ñu am sax ñu si jàpp jën tëggee ana monsieur le maire kon monsieur le maire Talla Gadiaga ñu ngi koy woo bu baax ci làmb ji Badou Gadiaga waaw yo leen fi teg ainsi dañoo bëgg nga ñëw jàpp ni Birane si la Ndiogu Sow xam nga ay Laay Diop gars yu bëri ñu dëkk Malika autorité Malika ñu ngi leen woo ñu jàppale bu baax a baax ndax xale yi xam rek des fois ñu bëgg a def stade mais du ñu am ay tëggee quoi nga bëgg ñëw jàppale ñu ci tëggee yi bu baax ay booy Cité Sonatel Malika Place xam nga barax bi fépp ayti montagne xam nga waa Cité Sonatel kon daal mën nañ fa xaar mobilisation non bu baax sax gannaaw ko baax du ñu ëppalee dara ba amul sens dëgg gannaaw combat du ñu ëppalee tout si biir stade bi dañ ko di ba fees dellu jàpp booy gannaaw du ma ko daan ko incha allah mais lan ngay waa Bousnaf production ndax ñu doon ay jeunes yoo xam ne tey buñ duggee si làmb yàggu te gis nañ niñ marqué seen empreinte lan nga leen ñu dolli way di leen jaajëfal bu baax a baax a baax ndax ñoom ñu ngi bay seen waar ci làmb quoi xam nga ay promoteurs yu bees lañ mais ñu ngi góorgóorlu ñu ngi yokk làmb ci kanam quoi di leen béggee bu baax a baax di leen wax nag fi ñu teg seen loxo fii la amaana soit bu ñu jël nañ jël Cargo tëgal ko kon ñu diñ leen delloo soit boobu ñu leen mobiliser bu baax a baax bëri lu neex fecc lu neex daan sax dem ñibbi incha allah bu neexee yàlla ñu lay jaajëf voilà mbokk internet yi nga xam yéen a doon topp seen scène bi di Xel mu Sell TV ñi ngi woon koy diwaanu Malika seet si woon xale boo xam nee naa révélation la ci wàllum làmb muy Cargo waaye muy waaj journée boo xam ne journée bu am solo naan autorité yi nga xam ne tey ñoo nekk biir Malika yaakaar naa ne Cargo seen doom la tey bu jugee drapeau Malika lay yëkkati naan leen nag yéen autorités yi nga xam ne yéen a nekk biir Malika gën leen a jàppale seen doom muy Cargo jëndal ko ay ticket mu mën a ñëw arène nationale indi mobilisation boo xam ne mobilisation bu doy waar. maire ñu ngi koy woo monsieur le maire Talla Gadiaga ñu ngi lay woo nga jëndal ñu ay bologu billet 10 bologu billet lañ bëgg nga jëndal ñu. Badou Dia ñu ngi lay woo bu baax a baax a baax nga ñëw jënd billet yi xam nga di siyaar tamit suñ benn frère armée bu Malika. armée ndeysaan waaw kooku day jàpp si ñun. yaa ngi dégg di ñaan yàlla fëgg boppam dafa xaw a tawat. ko ñu Cargo la dëkk xam nga
di ñaan yàlla fëgg boppam bu baax a baax a baax a baax di woo Malika bi waa Siko bala maawo ñu ngi leen di woo booy Cité Sonatel yi ñu ngi leen di woo croisement Mbëbës fépp fu doomu Malika nekk rek Cargo mi ngi lay woo si lamb ji nga ñëw génn ñu génn à masse xam nga di woo waa Grand Yoff tamit bu baax a baax ku ci mel ni Olivier maa ngi koy woo xam nga Lamine Carnage Umar bu ndaw Mbambulaan gaa yam ñu ngi leen di woo xam nga ci mobilisation ñu jàpp te xam ni Cargo seen doom la seen rak la seen xarit la xam nga di sàkku ñaan ci ñëpp nag lambu ji nii Malika da koo soxla barki Seydina Mohamed lambu ji lambu Malika la waa barax ma nag di leen wax nañ génn bu baax a baax sawaay suñ dara tuuru moo gën suñ drapeau cuubu nga ni ma billaay wallaay wa taalaay drapeau boobu noonu mu dëkk ñun ñoo ko fa ëpp cër kii fii du place am si lambu moo ñuy bëre grand combat la yàlla na la yàlla may ndam voilà mbokk internet ñu ngi leen jox di daje ci beneen gox ak beneen champion ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax